tourisme bi comme partout au Sénégal depuis 2 ans ça va au ralenti feebar bu ganesee muy épidémie bi ñu naan ko Covid-19 coronavirus bu mu gansee ci àdduna bi yaakaar naa ni amul fenn fu mu épargner surtout ci wàllum tourisme te ñun soo nee Sénégal automatiquement di nga wax tourisme ndax bokk na ci facteurs yi téye économie wu Sénégal donc bi corona bi gansee ba léegi pour dire vrai ça va au ralenti. waaw fu mu toll nii kay tourisme amul kay ak corona bi xam nga rek ak système gouvernement bi dara doxul amul client ñëpp a sonn quoi. waaw je dirais pas que ni gisuñu suñ bopp ndax bu mu ñëwee ba léegi bàyyi ñu ñoo ngi dund ñoo ngi siy sant yàlla mais demeewul comme nu mu fa daan demee gis nga lii ay moto géej la ay jet ski la tey pratiquement mun naa wax ni suñuy am client benn lay doon wala ñaar weesu ko utee na ay at yi nga xamante ne ni demande bi mooy gën a bëri offre bi. dañuy dem ay moment yi nga xamante ne benn jet du fi traîner dañuy mujjee obligé woote yeneen base nautique ñooñu yëndil ñu seeni jet pour mun a satisfaire suñuy client mais nii présentement nii suñu amee benn ñaar ci la yem du matin au soir donc vraiment ça va de mal en pire. waaw ñun kay liggéeyuñu waaw chaque jour da ngay xëy ci suba ngoon nga retourner kër ga à zéro c'est compliqué. problème bi mooy tourisme bi nu mu taxawee c'est le problème fondamental. tourisme bi nu mu taxawee loolu mooy suñu problème bu fës ndax ñun ci wàllu woowu la ñuy yëgu on est des prestateurs du tourisme donc bi affaire bi gansee ba léegi moom vraiment on se sent pas là-dedans quoi.